ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير صلواته وسلامه على من أدهش بجماله قلوبا وأفهم بجلاله أفواحا وحاذ من المفاقر أدناها وأعلاها وسمي عند الله بن محمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi dellu siwaat ànd ak yéen ci suba si, santati sunu boroom ci mayaat gim nu may man ak yéen ñu àndaat bokkaat suba si, julli selmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam, ndokkeel leen, nuyu leen, ziyaar leen, balu leen xaq baal leen ko, jiital ci nuyoo beeg ziyaareel ndokkeel yi kilifa diine yi, ñaanal leen yàlla yal na yàlla dëgëral seen taxawaay ak mbooleem njaboot gën a bokk yilif yépp nag, waaye ñaanaaleel waajur yi nga xam ni noonu bokk njaboote, yal na yàlla dolli seen wér, guddal fan yi bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool, ñaanal soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi nga xam ni dañuy béggee émission bi di Jilsatu Nabi, jaar ci ñaanal nag sunu directeur Haj Makhtar Sylla, yàlla dolli taxawaayam te gën ko dëgëral, mottali projet yi te lépp ànd ak ngërëmal yàlla, ak mbooleem personnel bi ci ginnaaw mi yëpp ma teg ko ci loxol soxna Ayda. ay ziyaara soppe yi, waaye rawatina tey sunu jigéen nit ñu ziyaar ko nag Adja Marie Fall, tabarfakallah, ñaan sunu borom fal yàlla na yàlla dëgëral ko te dolli njaboot gi sutura bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sama jigéen la, sama xarit la, tabarfakallah. waaye Adja Xadi Sàll ca Maris ma ziyaar ko moom it sama jigéen la, maa ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko taxaw ci biir ak ci biti. mbokk yi dellusiwaat nañu ni ngeen ko miinee ci suba si ci seen waxtaan Jilsatu Nabi, waaye fan yi ni ngeen ko miinee ñu ànd ci diggante Iblis jataayam ba mu amoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabil Moustapha ne ko Iblis, dafa mel ni tey dama bëgg nga wax ma ñan ñooy sa noon ci sama xeet wi. bul fàtte de yow mi ngay déglu yaa ngi ci juróom-benneel bi, tey la ñuy jël juróom-ñaareelu noonu Iblis, waaye bul fàtte ci biir noonu Iblis yooyu ki Iblis njëkke woon daf ko joxoñ baaraam ne ko yow la yonent bi, yaay sama première noonu, awwaluhum anta, yaay première noonu balaa leen may limal ñeneen ñi. mat nañ fukk ak juróom waaye yaay première. mbokk yi, fukk ak juróom yooyu segam Nabil Moustapha mooy première, ku ne war ngaa dugg ci biir. maa ngi ci fukk ak juróom yi, maa ngi ci juróom-ñaareel bi tey ci ñi nga xam ni Iblis dalee na noonu. démb ñu ngi jàng maak yéen mu'minun naasixun, muy jullit bu mën a laajee biir. tey mbokk yi, juróom-ñaareelu noonu Iblis mooy kan? Iblis ne ko Moustapha, sama juróom-ñaareelu noonu ci sa xeet wi mooy mu'minun rahimul qalbi, jullit bu bari yërmande, sama noon la. Moussa xoolal noonu Iblis rek, Iblis daal daa jël ñi baax def leen ni noonu, waaw, jël ñi bon def leen ni xarit. moo tax may ñaan tout le temps yàlla na nu dugg ci biir noon yi. mbokk yi nañ tàbbi ci noonu Iblis yi. xoolal jikko bi, ku ko amee Iblis def la noonu, génn la ci parteem nga dem bokk ci parti Rasulullah. waa Iblis kan ngay génn ci sa parti juróom-ñaareel bi, mu ne mooy ki nga xam ni jullit la ba pare bëri yërmande. jullit bu bari yërmande ci xol ba, noonu laa koy def, dama koy dàq sama parti parce que du dem safara.
aljana lay dem kon dàq naa ko sama parti waaye yal na nu Iblis dàq ci partem Moussa yal na nu Iblis dàq ci partem waaye bu dee doon nañu bëgg a jël ci partem yal na nu dàq yal na nu am jikko yoo xam ni fu mu nu seen dàqunu nañu bokkoo leen sama parti yal na nu ko am bokk na ca mbokk jikko yi bokk na ca jikko yooyu mbokk yi bii may bëgg a jàngale mu'minun rahimul qalbi jullit bu bari yërmande moo tax sunu borom bi muy tàgg rasulullah yi ne ko ci sa yërmande gi moo tax gaa yi wër la fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum mbokk yi jullit su amul yërmande Moussa du am liñ naan du mën a jéggale du mën a jéllale du mën a dimbalee du mën yii may bëgg a wax moo tax bi yàlla ne njëkkante leen dem aljana loolu la yàlla wax ci alquran ci suratu al imran def nañu saari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu aidat lil muttaqin njëkkante leen dem aljana ñu tëb bëgg a dem mu ne mais aljana ji nag dama koo prépareel ñi ragal yàlla waaye Moussa biñ ko dee yàlla ñi ragal yàlla ñooy ñan nañu déglu ñu mu lim alladina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i wa kaadimiina algayda wa aafiina an innaasi wallahu yuhibbu almuhsinin Moussa kii mooy muminun rahimul qalbi kii yàlla lim kii mooy jullit boo xam ni maam ku am yërmande la ci xolam parce que dañu déglu critères yi yàlla yi lim ne mooy wan nit ragal yàlla am na ci moom moo tax jullit bu am xolu yërmande rek Moussa jullit boobu ko ragal yàlla la nañu déglu yàlla dane ñi ragal yàlla mooy alladina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i Moussa mooy ñi nga xam ni suñu amee dañuy joxe bu nu ñàkkee dañuy joxe ñoom seetuñu ndax tey damaa néew wërsëg wala néewuma non ñoom segam am na luñ joxe dañu joxe Moussa moo tax ma ne nañu xool ñun am na koo xam ni buy joxe ba seen mu des nangam sa waay xaaral ma denc nag laahi wallahi Moussa te moonte ne de gafa gëm ni ab jullit la moom gëm na ni ci ñu baax ñi la bokk mbokk yi nañu déglu nag bi yàlla cité ñu baax ñi mu wax ni ñooy jullit piir ñi ragal yàlla daf ne mooy ñi nga xam ne bu ñuy dépenser seetuñu ndax dana ñàkk wala du ñu ñàkk dañuy joxe rek parce que yàlla santaane joxe leen dimbali leen moo tax Moussa am na ñoo xam duñu am dara xamal tax duñu am dara mais dimbalee tax waaw léegi sax nit xas leen waaw parce que gis nga Moussa réew mi moom ku leen topp sax doo dimbalee parce que boo dimbalee waa ñu leen ñi ngay def léegi nga ñàkk yow ko xam bi muy ñëw andiwu fi dara àndaale wu ko fi kan moo fi ñëw ci ñun àndaale weccit ban liir nga mës a dégg Moussa bu àndaale weccit rek laa weccit liir ban moo ko mës a àndaale kenn àndiwu fi dara milliardaire bi nga séen ci réew mi muy jaay affaire àndaalewul dara bi muy ñëw benn weccit topp ko waaw te nag kaay ma wax lay de buy dem di yóbbu benn weccit ni ma la waxee àndaalewul dara barki Rasulullah buy dem di yóbbu dara waaw koo xam bi mu ñëw andiwul dara suy dem di yóbbu dara muy joxe nga naan ko lee nga ñàkk ku dox day ñàkk ki ko jox ba mu am mënu ko nee jox nga naan ko da ngay ñàkk doo ko bàyyi mu joxe mbokk yi sunu borom nee na borom xol yu rafet yi ñi ragal yàlla mooy ñi nga xam ni bu nuy joxe duñu xool ni ñàkk mën na fi am ñoom dañuy joxe rek yunfiquuna fi sarra'i wa darra'i mais ñaareelu jikko bi ñuy amee mooy wa kaadimiina al ghayza Moussa mooy dañuy mer bu ñu meree mbindeef mënu koo xam mooy boo leen defee lu leen métti kenn du ko xam mbokk yi mu'minun rahimul qalbi julit day am xolu yërmande mooy Moussa nit dalay tooñ ba nga xam ni mën naa fayu mais nga ne baal naa ko mais man jullit laa wala moo tax ñun àggunu foofu lan moo tax mënuñoo am melokaan yooyu mooy fexe ba am yërmande ci sunu xol irhamu man fil ardi
pour yarhamukum man fi samaay sayyiduna Muhammad nee na yërëm leen ñi ci kaw suuf pour waa asamaan mën leen a yërëm te waa asamaan mooy malaaka yeeg yàlla yërëm leen ñi ci kaw suuf pour waa asamaan mën leen a yërëm Moussa ku dul yërëme nan la yàlla yërëmi ku amul ñeewante ci nit ñi nan la yàlla amee ñeewante ci nit ñi kuy mer di fayu nan la yàlla di la baale moo tax waaja sëriñu daaraam da koy jàngal di sëriñu daaraam ba pare nekk imaamu dëkk bi mu daw ba doon mag yàgg ak sëriñu daara bi lool xëy woo benn xaritam ne ko maa ngi ñaan nag imaam ñëpp ñu ngi koy topp di ko gërëm di ko sant di ko di bëgg mu leen di ñaanal ku ne ngi ñëw fi mu lay ñaanal ku dee bu la imaam julleewul doo kontaan mais man maa ngi ñaan su ma deewee bu ma jullee waaw waa ji feebare ba toll ci diggante woo xaritam bi wax ko lool ne ko maa ngi lay ñaan nag sama imaam di sama sëriñu daara su ma deewee bu ma jullee de ah xaritam bi denc loolu ñu daw Moussa ba waa ji faatu ñu teg néew bi imaam bëgg a dem ci kanam mooy sëriñu daaraam xaritam bi ñëw ci imaam dee ko wax ko li xew imaam arrière xëcc keneen jox ko parce que néew moom bu dénkaane dañ ko koy defal imaam arrière xëcc keneen jox ko ñu julli def li ñuy def dëj bi jeex imaam jubal kër xaritam bi ne ko ma laaj la diw lan moo tax mu waxoon la ni su ma deewee man bu ma ko jullee mu ne ko imaam nee na baax nga lool jaamukatu yàlla guddi nga baax nga lool mën nga jàng mën nga jàngale waaye nee na dafa seetlu ne yow imaam doo baal kenn maam doo baale nag da nga am tàngat doo baale mu ne moom daal segam gis na ni yow doo baale wóorul te mën ngaa ñaan yàlla yow du la baal moo tax moom bëggul yow nga jullee ko loolu rek a tax ne na bilay Moussa imaam ci la jóge ci ñàngat moomu la jaare ba àddunaam lu ko waaye defati mun a baal naa la ko Moussa ku dul baale bul jàpp mukk ne yàlla dina la baal mbokk yi Iblis nee na pour nga doon sama noon da ngay doon mu'minun rahimul qalbi da ngay doon jullit bu bari yërmande ci sa xol koo seen yërëm ko ku la tooñ sax nga yërëm ko asama ku la tooñul mbokk yi dafa bokk ci melokaan yi nga xam ni dañu ko war a wut maanaam placé ko ci sunu dund def ko ci sunu bopp mooy fexe ba Iblis ñii mu def ay noon ñun ñu fexe ba dugg ci biir melokaan yooyu te melokaan yooyu benn bee nekk nii te mooy mu'minun rahimul qalbi rasulullah sunu borom da ko ne woon yow daal xuzil afwa wa'mur bil ma'ruf wa a'rid anil jahilin nabi Mustafa li tax ma bëgg nga gën ñëpp pour nga gën leen da ngay fexe ba yor jikko yi mooy yow del jël mbaax yore ko jéggal ku la tooñ ak lu waaj a tooñ lu tooñ wéréeree jéggal ko beneen bi del digle lu baax waaye bàyyil xel ni ñii ci sa ginnaaw soo bëggee lu waaye wax nga tontu ko yow doo dem loolu wa aarid anil jaahiliina Moussa képp ku bëgg a baax noonu ngay mel da ngay fexe ba bul tontu ay waxi ginnaaw nekkal ci sa jaamu yàlla nekkal ci sa mbaax te bañ a déglu ñu ci ginnaaw yàlla na la xettaluñu ba boole ñu ci mu'minun rahimul qalbi pour ñu mën a bokk ci noonu Iblis yi muy génne ci ñi nga xam ni moom mooy péncam moom ndax waa péncam ñoo jëm safara bisu Iblis yooyu daal Moussa kum ca wàcce santal yàlla parce que biise mi safara la jëm de maa ngi koy conseillé ñëpp biise mi safara la jëm kum ca wàcc ne la génn la parce que jikko bi nga am neexuma santal sa borom te daw ci biisu rasulullah wa moo tax maa ngi jàngale daal ñuy wàcc ci biisu Iblis di dem ci biisu rasulullah jamono yi maa ngi yéen suba si ci loolu la ñu nekk mooy noonu Iblis yi nga xam ni ñooy xaritu sayyiduna Muhammad yi c'est que dañoo jóge ci guddi gàmmu dañuy xaritoog rasulullah mbokk yi maa ngi teg foofu baaraam joxaat leen rendez-vous suba ci juróom ñetteelu noonu Iblis bi mu jàkkaarloo ak Seydina Muhammad naan ko yaay première ba waaye ñu ngi ci juróom-ñetteel bi maa ngi yéen suba lay doon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa man adallu mimman yad'u min